len tit bu len ragal bu len kenn nap lu cravate gudd melni lam ñu xaj bu len tital lu kurus gudd bu len tuj bu len tital ay gram bu bëgg bu ñu dara tital ay wax fi yalla ra nga fi ne de ku ci nekk gëmul sa bop gëm li nga doon waaw yalla ñu ñëpp la fi wacce no mais kuy bari na lool no fi ne ni kay ay buñ duré jamm ay nelawuma dembali ma gëna bëgg ka ci aduna dama xaw pank nak dama xaw am melokan dama xaw am jikko man dama xaw am jikko da xam numa mel quoi da xam numa mel dama xaw am ben jikko bo xamni ñu buma matte dara dal dembali nelawuma waye fi ne ni ah de la lay yalla rek man legi nak en premier moy liñu wara jëk léra ci assam man waxu dama wara waxi résultat ni de voté na ba paré gis ngeen fajar la waxu dama waxi résultat fi ni xam la lay wax moy événement mars yi xalé yi ci ray yépp on a besoin d'une enquête ñu léral mbir mi deuxièmement OGM moy organisme génétiquement modifié yi nga xamni loi assemblée nationale dañ ko voté won ñu fexé dindi loi bobu bu fa ben OGM gaaw dugg ndax loolu mo gëna ray at mo gëna gaaw ray lolu mom mo gëna gaaw ci di population xama day wax population control moy a wañi population mondiale mais li mo ci gëna gaaw OGM yi you know te na la ci wax dara da fay affecté ci ba ci goor bokuy konné di lek amna ay ferñent yi ci def yo xamni goor da ngay bëgg nek jigen wara goor da ngay dem bëgg sa morom goor jigen da ngay bëgg nek goor wara jigen bu dem bëgg morom jigenam kay la lima leen di wax nak c'est scientifiquement prouvé wara amé ay tumeur motax fim ni mbaccum gessa gi dal photo ya gi deg rang man def ni kuy kel xamru ay way yalla du nit japp ay doomu jamm di len accuser ay rebelle japp ay doomu jamm di len diñ ay terroriste japp ay doomu jamm di len torturer di dam seeni loof lepp tego ko fenn ci luddul ay fenn han jël sa dom lak jël ses petits oursons ses loups say gayne tak sawet di len debesiti di len jox biberon waye doomu jamburi nga jël len di len toroxal di len tecc ci kasso yi ay way yalla du nit luddul jeex amul neena la ndaje bu nexé dana jeex bu nakare dana jeex fi ne ni ah sama gaay kuy nak bari na runku gi fo tollu magi deg tel waaw aduna nak mom ni la bula kenn nap bula kenn tital yalla ñepp la fi nekkal neena len bu len kenn nap bu len kenn tital bu len kenn xoxotal defal li nga wara def jeex na ba nopi dul jeex amul de nguru yalla daga dul jeex sama gaay no man mo may ñun ñepp la ko defal sama bop la ko defal ndax suba bëgg na sama doom ñibisi bëgg na sama rakki nekk Senegal jang ba pare ñi am seen bak mënul seen bop comme nimu ko yéene sama bop la leen ko yéene mais billahi ñun ñoo fal non félicitations à vous voulez me féliciter félicitations à vous ndam li yéene ko mom bo leen néwon né yacc né yassar li du am baax ki yonenti yalla momu du legui nak damay delu ngewal ah ma ki la do lay bëgg gën ci live bi legui damay delu ngewal ma ngi delu ci sama imam suru victoire bi kan mo la moy ku gagné ah yow sa rabbi dama manali yoy bu ko wax sax di jëm kaw ñooñu xam nga dañu sel xeli dafa xawa ñaaw nan on kon ñi ñi ngi lam lamé di am ki bul ki bal non rek da gay ami ñun ñëpp ñu bokk néna la victoire bi ñun ñëpp ko bokk du Sankara Mbaye du kenn ñun ñëpp la parce que bu nexé ñëpp la nexal bu nakaré ñëpp la nexal mais félicitations à vous bo leen téggon né yacc né yassar ñu leen di titel di leen di jign ay terroriste di leen di jign ay rebel ki sama wé ki ba ki sama no damay délu ngeewal ci sama imam no fi ne ni kay man da surtout diaspora bi diaspora bi de dañ leena japp dañ leena duma yadi fu ne la joge man xawmo ni gaay mën nañu xex yamb bi ci auto ana la yabal wa ci way ko yabal de gaay xam nga capable nañ ñu nek ñom seen ki lañu yor door lay ko mu ñew rek pousso lañ lay yabal pousso ay ñun suñu yaram baala na
non man mom fimu ne ni wax deug yalla def nañ liñu waron def mënuma toj mënuma tuddu tour mënuma tuddu tour dal mais l'essentiel a été fait parce que aduna mënu fa nek japp ay doomu jambou di len sacrifier képp ku am xel ci ñun war nga xamni ñi ay soskat lañu ce sont des menteurs ce sont des incompétents amuñu ndariñ mënuñu dara japp ay doomu jambour ci Sénégal 21 juin néna len mo gëna 23 juin di moins mo gënon ñu ñang fouf te diñu ñu kenn terroriste mais tay dem nga ba jeunesse bi yew arrangé tuñ la ay xalé yi talpuna yi xanenté xéer nga bëgg len diñ terroriste bëgg len sacrifier té lolu bës bu état Sénégal fowé ko bu mu jëm kaw tay élèves sénégalais di ngeen bëgg am visa ñëw aux États-Unis wara en France ñom ñu bañ parce que sen état dafa légitime ci wax ni samay doomu rew awti ay terroriste lañ bu ko waxé deug la parce que yéne len fal à l'Assemblée nationale mais nak fimné ni jéxul non fimné ni ké waxuma la selum suuf fimné na wajjo ju defon sunu mbaru pikine ba wajju jog nan li ñi bëré ci xel mo reuy non lañ ko def fimné ni doyna wax kër xamul li lan la non xaw nañ ko ray kay fimné ni dal oh ami ñun ñëpp ñoo far gis nga ñaan gi ngeen may ñaanal ñëpp ñoko bokk ñun ñëpp ñoko bokk ñun ñëpp ñoo bokk nday ñoo bokk bay fi yalla rek mo xam lu muy def fu dom juddoo yalla na barkel tay bu ma fi nekkatul sama dom ma ngeen ko jël yar ko jël sama dom gis leen ni ki domu sankara mbay la woon comme ainsi de suite ndax la vie elle tout est éphémère rien n'est éternel rien n'est éternel amul dara lu fi yagg mais nak mënu ñoo nekk ay goor yalla gis ko xamne day japp ay doomu jambou di len sosol tay tay bo ñewé fi sen doomi ñi ngi nek fi aux États-Unis dans les plus grandes universités di dëkk ci kër yo xamne américain yi mënuñu ci dëkk di dawal auto yo xamne américain yi mënuñu ko dawal té loolu sen salaire mayu len ko tay xaaliss bobu ñu les sen doomi di dundé fi nek dans l'opulence xaaliss bobu mo warone dem ci mbënduma xaaliss bobu mo warone dem ci chômage ba xaaliss bobu mo warone def mbay bi ci autosuffisance alimentaire xaaliss bobu ainsi de suite ci jàng ba ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite comment ça fait-il que ci kër aduna politiciens di riche hein liguey kat di torox bo len xolé Sénégal ñi fa gëna téyé ñi fa gëna am xaaliss son doomi nek ci jamm ce sont les politiciens té fi Amérique politiciens riche fi Obama ni Obama bokku na ci président yi gëna torox bi mu paré fay jangam yagul mais Sénégal président bo xamni da ngay ñew yow non il faut que ça s'arrête motax mané len bravo congratulations guys congratulations bu len kenn nap nak xepile seri beut ngeen di xol bu len kenn nap bu len kenn titel yalla rega fi ne fi amul daral ki amul kenn ku fi ne kudul yalla ludul yalla nen la man ma len ko wax ludul yalla nen la parce que ñom fi ku fi meunti nek ni nga ñewé ci aduna ñun non la ñewé ci aduna ñun ñep ay man ni wul ay futur ay old sperme la ju won futur cadavre on était des sperme maintenant on sera